Assalamu alaikum, ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen béggee bu baax a baax. On se retrouve encore une fois sur votre chaîne A2S Pro avec un immense plaisir. Continuez leen di abonner bës cloche notification bi bu leen fàtte di like vidéo bi di ko aimer bu leen fàtte tamit di ko partager waaye tamit di ko commenter dina ci am solo lool comme on a l'habitude de le faire wax sur ce qui concerne l'actualité politique sénégalaise. Tey nag dañuy wax ci waa TFM. Keroog bi Ousmane Sonko defee déclaration de politique générale am ba pare dañu organiser seen débat bi ko doon animé mooy Pape Ngagne Ndiaye léegi Pape Ngagne Ndiaye ak Souleymane Niang ñoom ñoo doon saboter discours Ousmane Sonko bi ñu déglu leen ñu dellu siwaat. léegi monsieur le ministre. waaw ci li ma bëgg ñu ñëw ci mooy ce premier ministre am na ñu jàpp ni tey dafa nekkuloon trop en forme presque durant speech bi yëpp presque dafa jafandu gisuma ko sax mu def fu ndaanaan xëcc grand boobu bi nii def affaire yëpp defu ko moom nii rek la def wéeru moom dafa rek samp def discours am gannaaw bi aussi lecture bi ñu bari ñaawlu nañu ko ci li mu doon liire ak yooyu préparation bi moo des wala lan moo ci am. On peut considérer aussi que dafa amoon gêne physique parce que benn moment il fallait que mu naan ndox bi marqué ay pause ak yi ni mel et il avait comment dire une attitude presque scolaire comme élève buy lire texte amul contact visuel ak ni les caméras ni les députés yi nga xam ne ñoom lay sëgg ci texte bi rek. Mais Souleymane Niang li mu wax amul nee na Ousmane Sonko bu muy lire discours bi amul contact visuel mooy booy lire discours nga sëgg ci discours bi ba pare di siggi di jàkkaarloog ñi ngay waxal mais Ousmane Sonko loolu def na ko léegi ñu déglu Ousmane Sonko xool ci benn extrait bu ndaw rek ñu dellu soit ngeen xool ndax am na contact visuel wala amu ko yéenay jugé nag yéen ñu may bàyyi xel. Sombre des razzias et de la colonisation, y compris au prix du sang et du sacrifice anonyme de leur vie. Ce fut le cas lors de ce grave mardi de Nder, où les femmes sénégalaises par dizaines ont préféré la mort à l'esclavage et au déshonneur. Ou ce jour tristement célèbre du 1er décembre 1944 à Thiaroye, où des hommes sénégalais, avec leurs frères africains, ont par dizaines préféré la mort à l'injustice et au déshonneur. Le Sénégal des indépendances, un modèle en Afrique de stabilité de ses institutions, la qualité insigne de ses élites politiques, diplomatiques, administratives ou même sociales et culturelles, et enfin, de façon plus profonde encore, sa mixité. waaw dama leen di laaj lii lan la lii contact visuel la wala du contact visuel gis leen Ousmane Sonko di liir di sëgg di siggi waaw yéen ñu may seetaan ndax gis ngeen Ousmane Sonko fu muy liiree comme benn élève boo xamante ni dafay jàng lecture ndax gis ngeen ko ci discours bi rek loolu laa leen di laaj xam nga lii c'est pas du journalisme Pape Ngagne Ndiaye nee na Ousmane Sonko ni mu taxawee dafa jafandu jëlul dara ji di ko def nii maanaam def yëfu ndaanaan nee na tamit daf doon liir mel ni kuy jàng liir maanaam benn élève buy jàng liir mook Souleymane Niang ñëpp ñoom ñaar loolu la ñu wax ba pare nee nañ dafa amoon problème mu présence physique maanaam man lii mësuma ko gis quoi Ousmane Sonko moom xam naa ne moo gën a sonn ci Sénégal bi mu sosoo ba léegi mooy nit ku gën a sonn bëgg nañ ko nag wax dëgg yàlla ku nit ñi bëgg la li ëpp ci Sénégal yi moom lañ bëgg xam naa ne loolu lay jël rek sante ko yàlla noonam ñi daal waaye àdduna bi mu sosoo ba léegi nag bépp nit ku baax ku mës a ñëw ci àdduna si yonent yi ci wàll yu yi ñoom ñëpp tey nit ñu baax ñëpp dañuy am ay noon te noon yooyu mooy ñi nga xam ne ndeysaan mooy ñi gën a yées ci société boobu toujours ñooy ñi nga xam ne ñooy la pourriture de cette société là ñoom ñooy gis nit ku baax di ko bañ mais yow comment tu peux être un professionnel
kii ñëw lire discours boo xamante ni 100 et quelques pages la mu taxaw man déclaration de politique générale masuma ci bàyyi xel masuma ci concentré wu comme ni ma concentré wu ci Ousmane Sonko bi mais ñi ko doon def ñëpp doon gis dañ doon toog te Ousmane Sonko ni mu ko defee wax dëgg yàlla gëw ma ne am na ku mas a def bu gën a jaar yoon bu Ousmane Sonko bi ci fi jaar yëpp si je ne me trompe pas c'est le 15e premier ministre de la République du Sénégal. waaw yow nit ki même su fekkee dafay lire di ijji sax yow xam nga ne kii nit ku jàng la yéen fi ngeen jaar ci njàng kooku foofu la jaar mu leer nañ te nekkul ay tricherie parce que impôt et domaine nekkul da ngay dem rek dugg fa concours moo la fay dugal fi ngay jaar mooy l'école la plus prestigieuse de l'administration sénégalaise qui s'appelle l'ENA, École nationale de l'administration. di former ñi nga xam ne ñoom ñooy inspecteurs des impôts et domaines, les inspecteurs généraux d'État ak ñi nga xam ne ñoom ñooy les administrateurs civils gouverneurs yeeg préfets yeeg maanaam administration bi lay former ñi nga xam ne ñoom ñoo yore administration sénégalaise liy doxal administration bi te administration bi mooy lépp. waa léegi kooku fi mu war a jaar la jaar jàng na école primaire dem collège dem lycée am bac dem université def concours ENA génn nekk inspecteur des impôts et domaines nga xam ne kii il est brillant mu taxaw di lire correctement yow nga ne dafay lire comme élève buy jàng lire te loolu ay fen la du dëgg. mais ñi déglu Ousmane Sonko ni mu doon lire dafa impressionné ñu bari lecture bu jaar yoon la def kenn mënul nag di lire ay 100 et quelques pages te doo bite loolu mënta nekk il faut nga bite mooy gag ngay gag loolu ñëpp lay dal ça arrive à tout le monde kenn mënu ko wax leen ma ci àdduna bi même tubaab yi nàmp tubaab ndax mën nañoo tiim 100 et quelques pages di ko lire te duñ bite. teg ci naan ay day dem ba mu yàgg mu jël bouteille bi di naan ndox ak mais lii mooy analyse lii mooy analyse man yenn yi dama jàpp ne soxor la quoi soxor rek nga ko mën a tekkee maanaam gars yi dañoo dem ba professionnalisme bi lañ jël sànni fële mais ñoom seen problème mooy nit ku ñuy tuddee Ousmane Sonko quoi l'homme Ousmane Sonko kooku moo leen di déranger ñoom. li yàlla di wax ci alquran ne fi qulubihim maradun fa zaadahumullahu maradan walahum azabun alim bima kaanu yaksibun loolu rek moo leen dal fi qulubihim ci seen xol yi maradun feebar fa zaadahumullahu yàlla dollil leen ca maradan feebar walahum ñoom azabun mbugal alimun bu tar bima kaanu yaksibun ci li nga xam ne ñu ngi koy fàggu. kenn masul gis lii maanaam benn groupe de presse boo xam ne yow selon patron bi fu mu féetee rek ligne éditoriale bi ñoom foofu lañ koy orienté bu patron bi contre nguur gi ñoom dañuy contre nguur gi journal baak télé baak rajo ba dinañ am nag ay nit ñoo xam ne xaw nañ fa tane tuuti di jéem a équilibré mais lii vraiment insulte la pour tous les journalistes quoi professionnels ñi nga xam ne c'est des journalistes professionnels lii saaga la ci ñoom parce que loo bañ njomboor nangul ne nopp yi gudd na te mën na daw te léeg-léeg xanaa nag l'intérêt de la nation war nañoo mën a boole l'intérêt du Sénégal kii ñëw na lire na programme am yow décortiquer programme yi li nga ci mën a rafetlu nga rafetlu ko li nga ci war a dolli nga dolli ko ci ne suñ defee woon nii de wax dëgg yàlla d'accord nañ. mais mënoo bañ nit ki ba bañ ko sax ci li mu yéene Sénégal pour defal ko yow nga ne loolu sax yow doo ci commenter mais ci physique am ngay wax di wax ci ñi muy liiree rek yëfu ñàkk fayda yooyu te li mu doon wax ñëpp dégg ko comprendre li muy wax yéen ñi nga xam ne yéen a leen gën a jàng ñoom déglu nañ discours bi xam li Ousmane Sonko doon wax dégg ko mu leer nañ
ci secteur yu mu laal yépp amu leen dara lu ngeen di wax waxu leen ci éducation waxu leen ci santé waxu leen ci économie waxu leen ci souveraineté waxu leen ci li mu wax ne dañuy jëlee base française bi foofu Sénégal waxu leen ci visa yi ngeen ñëw di ñu wax ay waxu physique te kii taxaw li gën a jafe mooy taxaw ay heure di lire discours ba pare dem di répondre député yi ci seen question yi taxawaat encore ba pare man dafa am benn affaire bu ma seetlu xawma nag ñi nga xam ne ñoom dañ daan déglu Walfadjri bu njëkk ba parce que man Walfadjri jaar naa fa quoi xawma nag ci ban génération la bokk xawma 3e génération bi laa bokk xawma 2e bi en tout cas 2003 ba 2006 laa fa nekk mais dama seetlu ne la première génération dañoo bañ Ousmane Sonko xawma nag dafa tombé wala déet Olof Njaay nga ne tombé mooy waral ay gaaf Assane Gueye ci première génération bi la bokk dafa bañ Ousmane Sonko Souleymane Niang ci première génération bi la bokk il a été même le directeur de la radio dafa bañ Ousmane Sonko Mamadou Ibra Kane moom it ci première génération bi la bokk ñëpp xam nañ ni mu mel ci Ousmane Sonko rek la bañ ak Didier Boubsou ci première génération bi la bokk moom tamit moom it gis nga nu mu mel ci Ousmane Sonko mook Ibou Fall bu ñu xëyee ci seen émission boobu Ousmane Sonko lañu fay nekkee suba ngoon guddeeg bëccëg di attaquer rek xaste wax ju ñaaw saboté Boubsou ci première génération bu Walfadjri bi la bokk en tant qu'animateur mook Jules Junior Aliou Ndiaye moom Ousmane Sonko lay bañ a dégg moom dafa bañ Ousmane Sonko ba dafa mujj sax feebar moom ndax bañ Ousmane Sonko moom vous vous souvenez de Aliou Ndiaye te moom Pikini production c'est la même génération moom ñu may tudd nii Binte Diallo dafa bañ Ousmane Sonko ba boo tuddee Ousmane Sonko sax xol bi day tànk da ngay gis dafay comme Aïssatou Diop Fall nu mu bañee Ousmane Sonko moom ci 2e génération bi la bokk Aïssatou Diop Fall ci 2e génération la bokk ak Babacar Fall moom mën nañu wax ne ci 2e génération bi la bokk sax quoi xam nga mais Babacar Fall moom contre Ousmane Sonko moom loolu moom on a disconvient pas loolu ñëpp xam nañ ko liir yi soog a judd sax boo leen laajee ñoom dinañ la wax ne Babacar Fall dafa contre Ousmane Sonko rek lay bañ a dégg moom lay bañ a gis des fois dafay saaga sax Ousmane Sonko maanaam da koy wax yoo xam ne c'est injurieux quoi maanaam comme saaga la quoi xam nga moom ci 2e génération Walfadjri bi la bokk donte après daje na fa ak waa première génération bi biñ doon dem RFM ñoom Assane Gueye ñoom Boubsou xam nga mu àndoon door ak ñoom dem RFM ak yooyu xam nga man daal loolu jaaxal na ma trop. Bougane Gueye Dany moom it gis ngeen ko moom bu muy def semblance sax di bëgg lu Ousmane Sonko ñëw da koy soutenir au fond moom bëggul ko woon moom il fait partie de la 2e génération comme ay ñoom Babacar Fall si je ne me trompe pas waaw kenn daal moo génn àdduna si 2e génération bi nekkoon ku ràññeeku ci wàllu journalisme mooy Ndiaye Doss te moom wax dëgg yàlla da doon wax yu rafet ci Ousmane Sonko yàlla na ko yàlla yërëm mais la première génération ñoom dañoo bañ Ousmane Sonko nga ñëw ci Yoro Dia boo jógee ci Bintu Diallo Yoro Dia moom c'est un maître chanteur moom gëmul dara moom xam naa ne liggéey ci nguur rek la bëgg moo tax mu doon attaquer Macky Sall au début ba Macky Sall oo ko mu ñëw après ci la commencé di tàgg Macky Sall quoi mooy comme ñu doon def rek moo ñoom Yérim Seck ay ñoom Latif Coulibaly ay ñoom Mout Ban ay Thiam mooy Magu Uré Thiam Mamadou Thiam foog naa la tudd ak yeneen journalistes yu bëri au début dañu doon attaquer Macky Sall pour Macky oo leen ñu ñëw même Madiambal Diagne il attaquait Macky Sall au début pour mettre ko la pression waa ji dellu ginnaaw oo leen neexal leen ñu bàyyi ko di ko attaquer Yakham Mbaye moom moo théoriser woon dynastie Faye Sall di attaquer Macky bi muy théoriser dynastie Faye Sall boobu jour dama tombé di ko seetaan émission diine ak jamono la woon Walfadjri ci télé bi muy théoriser dynastie Faye Sall
di wane na daal nguur gi famille Macky Sall bi ak famille Marème Faye bi ñoom ñoo ko aakimoo def ko benn dynastie bi ñu ko owee waxaatul dara ba léegi da doon défendre Macky Sall après di saaga Ousmane Sonko mujj yi donte nag jamono yu mujj yi commencé woon na soppeeku bàyyi di saaga Ousmane Sonko yooyu quoi kenn déggatu ko woon sax ci yooyu waaye seetlu leen li ma leen wax yéen ñi nga xam ne yàgg ngeen déglu Walfadjri depuis temps yi Sacré-Cœur rajo ba la première génération de Walfadjri ñi fa jaar ñu bëri dañoo bañ Ousmane Sonko ñu ci bëri Mati Trois Pommes moom xam naa ku ñu recruter la woon quoi parce que moom au début sax moom Macky Sall la doon attaqué moom it mais bi affaire Adji Sarr bi commencé nga xam ne mbir mi amoon na xaalis ñu recruter ko moom ça n'a rien à voir ak ñeneen ñi ma tudd moom moog Aïssatou Diop Fall sax bokkuñ ba tey Aïssatou moom bon dafa amoon intérêt ci nguuru Macky Sall mais nem intérêt ba mu fa amoon nu mu doon utee xaalis ak Mati nu mu doon utee xaalis bu benn Mati ci dossier Adji Sarr bi lañ ko recruter woon pour muy saaga ñu koy fay comme ñeneen ñi rek comme yeneen influenceurs yi nekkoon ci réseau yi di saaga ñu leen di fay mais Aïssatou Diop Fall moom dafa amoon ay xaritu ministre am ay directeurs généraux yu mu xamanteel di dem waxal na ko boppam sax quoi nee na bu fi Macky nekkoon ba léegi ku ne moom dafay dem def chirurgie esthétique dafa naat yaram bi ba mu baax xam nga forme beeg yooyu noonu quoi mais bi Ousmane Sonko ñëwee ba léegi dafa tëj robinet yi moom waxal na ko boppam dafa jëfur waaw xam nga jëfur mooy ngay def lu bon di def lu bon ba mu yàgg toog di ko nettali sa bopp ne man maa def lii maa def lële te li ngay nettali yëpp lu bon la. même ci 3e génération bi am na ci ñoo xam ne ñoom it ay Sonko-phobe yu bon lañ est-ce que yéen a ngi fàttaliku Ndeye Assou Gueye tam daan def journal olof tam daan muuru nii mu ngi ci administration bi nag dama xamul fan la nekk waaye jarul muy tiitan parce que Sonko ak Diomaye ñoom meluñ ni Macky Sall ku leen contre ñu créer la mu ngi ci administration bi xaw ma Dakar dem dikk la nekk xaw ma fan la nekkoon ci communication yi daal xam naa ci lay nekk mais Ndeye Assou Gueye lu mu yàqul Ousmane Sonko amut ci page Facebook am boobu noonu surtout ci dossier Adji Sarr bi man dama daan wax ne ndaw si moom ibaadu la wala lang la waaye fàtte naa ne Sénégal muuru bi modd la woon rek benn moment quoi da ngay muuru noonu rek quoi mais mandute gi war a nekk ci nit ki dafay des quoi ak julite gi mu muuru taxul mu nekk julit dëgg waaw nit muuru tamit terewul nga nekk naa fekk quoi mais dossier Adji Sarr da doon chargé Ousmane Sonko elle a été toujours virulente avec Ousmane Sonko quoi Ndeye Assou Gueye ci 3e génération bi laa koy mën a boole parce que moom man maa ko fi jiitu dem dajewuñ fa sax quoi dem naa lu yàgg moom mu soog a ñëw quoi moom je pense que mu ngi fa ñëw ay fin 2005 jàpp 2006 yooyu quoi bi tey moom dajee nañ fa waaw moom dajee nañ fa ma bàyyi ko fa 2005 waaw moom 2005 la fa ñëw moom it ci 3e génération bi lañ koy dugal c'est un faux type moom su ma ko déggutoon mu wax sax moom bu ñu ñëwee laaj ma dama ndax dafa bëgg Ousmane Sonko wala dama naan non bëggul Ousmane Sonko parce que Ousmane Sonko genre nit yooyu duñ ko bëgg faux type yooyu noonu ñooñu mënuñ kaa bëgg dafa am ñoo xam ne seen kanam rek boo ko xoolee nga xam ne ñi dañoo faux c'est des faux types ay Sénégal gu dox ak ay jubal jubanti ñoom seen yoon nekkut ci ay nit ku baax ak yooyu ñoom d'habitude sax boo nekkee nit ku baax dañ leen di gêner ñoom il faut nga nekk nit ku faux benn hypocrite ñu mën laa bëgg comme ñoom nu ñu mel quoi qui se ressemble s'assemble moom it ci la bokk man daal Walfadjri daal affaire bi jaaxal na ma quoi ak Sidy Lamine nu mu nekkee woon bañkat mais génération bi tuddal na leen 1e génération 2e génération ba ñenn ci 3e génération bi ñooñu ñëpp ils sont tous contre Ousmane Sonko 3e génération bi nag am na ñu fa des ba léegi daje faak waa 4e génération ba ci 5e génération tey jii Awa Diop Ndiaye moom ci 2e génération bi sax laa koy boole Awa Diop parce que moo fa jiitu bi tey man moo ma fa jiitoo woon ay weer sama doomi ndey la nag Awa Diop moom mention spéciale kooku moom maanaam ba léegi man daf maa fonk man ba léegi dañuy déggante am kóllëre mu nekk jigéen ju baax yaayam baax mère Naasi maamam mère Aïda dëkkoon cité Sonatel ndeysaan ñu baax a ngi noonu yàlla waaye daal li ma leen wax gars yi bàyyi leen ci xel ngeen seetlu ko quoi maa ngi koy café nag waaye seetlu leen ko rek Walfadjri am na ay amateurs yu yàgg depuis 98
seetlu leen ñi ma leen tuddal ñëpp ngeen xool ñooñu. waaye daal gars yi yéen ñi nga xam ne ay fans Walfadjri yu yàgg ngeen depuis Sacré-Cœur temps yi rajo ba avant ñuy am télé seetlu leen lu ma leen wax xam naa ne dama ci boole rek ki nga xam ne moom mooy ce vaurien là bu nekkoon Walf Quotidien Amadou Diouf moom tamit ku ñu recruter la woon di ko neexal muy saaga Ousmane Sonko. am na benn moment toog na lu yàgg kenn déggatu ko woon ba temps yi laa ko gis mu ñëw ci émission ban public bi bu Seneweb bi moom ñoom Diallo ak Babacar temps yi laa gis mu apparaître xaw ma nag lañ ko doon jox moo jeex gars yi owaat ko ni ko ñëwaatal xaw ma waaw moom nag dama xamut ci première génération bi la bokk xaw ma ci deuxième bi en tout cas Walf Quotidien la nekkoon mais moom it ku bañ Ousmane Sonko ngi noonu moom dafa bañ Ousmane Sonko am na nag ñoo xam ne kenn déggatu leen quoi comme ay Mouhamed Thiam ah ñooñu kenn déggatu leen ci débat public beeg yooyu noonu ñuy wax waaw waaye daal ñi ma gën a retenir daal ci première génération bu Walfadjri bi ñooñu moom xawma lu leen Ousmane Sonko def mais ils sont tous des sonkophobes waaw loolu daal man jaaxal na ma trop waaye daal Souleymane Niang yaag Pape Ngagne Ndiaye bàyyi ngeen seen loxo lool Sénégalais yi toog di leen xaar yaakaar ngeen décortiquer discours war a wax lu am fulla ak lu am fayda ngeen ñuy wax waxu physique di ñuy wax waxu lecture te li ngeen wax dara du ci dëgg su dee taxaw bi moo gën parce que booy wax ak ay nit nga taxaw jàkkaar ak ñoom moo gën a sax nekk respect su fekkee ne lecture bi dafa leer naññi set wecc li ngeen wax tegu leen ko fenn ay waxu caaxaan rek ngeen di wax ak waxu contre nit vous avez raconté que des balivernes asalaamaaleykum wa rahmatullah